الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على من لا تتناهى مفاخره ومزاياه الذي إذا تكلم رؤيا كالنور يخرج من بين الثنايا mbokk yi ginnaaw ba ñu sante yàlla buur bi tabaraka wa taala di julli ci yonentem bu tedd ba Muhammad al Mustafa al Bashir ñi ngi ci wàccaayu gàmmu gi muy ganab yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñu doon ñëw tënk lu néew te bariwul incha allah ci ki nga xamante ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Abi Mouhammad mi nga xamante ne moom moo sanci Njaasaan di doom ci Cheikh Abi Naama di sët ci Cheikh Ahmed al Bekkaay nazil al walaata kon mënoo wax ci nit ki te waxoo kan mooy borom maanaam tàmbalee ko ci woy juram ñëw ba ci moom incha allah daañ ci tënk tuuti te it mënoo wax ci nit ki doo wax li nga xamante ne moom mooy ay mbaaxu woy juram ci lan ci joxdu ci diine mooy li nga xamante ne liggéey nañ ko ci diine waaye tamit arab yi dañuy faral di wax ne balaa ngay wax say xar baaxu maam na nga góorgóorlu ba def li ni mel wala nga topp ci seeni tànk waaye Cheikh Abi Mouhammad mi nga xamante ne moom lañ naan Cheikh Abi Mouhammad ibnu Cheikh Abi Naamat al Kunti mi nga xamante ne moom moo sanc ndànk Kajoor jógee ca Algérie jaar ci ki nga xamante ne mooy Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti mi nga xamante ne siw na loolu turam kenn umpalewu ko waaye Kunta ñi ngi soqe ko ca ka nga xamante ne mooy Uqba ibnu Naafi al Fihri Uqba mi nga xamante ne ci tënk ba nga xamante ne gane na àddina Safiyatu bintu Abdul Muttalib daa di ko leew indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la ko tuddee Uqba tur bi foofu la cosaanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko tuddee Uqba ba pare daa di ñaanal ko ba pare jël lorom bu tedd ba bu barke ba daa di ko def ci gémmiñam kon nag Kunta mën naa ne barke ji ci bi gën a màgg ci fa la commencé donte nag moog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo bokk yi maam bu dee ci côté maam moom mu gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Fihr waaye nag lañu tax a jóg faw ñu jéem ci ñëw dugg balaa maanaam waxtu bi di ñu xoj muy Cheikh Abi Mouhammad li tax ma ne mënoo wax ci nit ki te waxoo mooy kan waxoo woy juram ak ay maamam bu boobaa du neex a feeñ wala bu feeñee tamit xëy na day fekk mbaax moomu ci moom rek la yam waaye Cheikh Abi Mouhammad ci mbir mi nga xamante ne moom la ñuy wax ci moom du gan ci Kunta waaye nag rawatina mbirum Cheikh Abi Mouhammad fii ci Sénégal moo tax waykat ban ne yaa ala bayta rasulullah xubbukum fardun min allahi fi alqur'ani anzalahu yakfikum min azimi alfaxri annakum man lam yasil alaykum la solata lahu
assalaamu aleykum. aywa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne ñoom ñooy ahla bayt rasul sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi nga xamante ne ñoom lañ naan shurafaa yi, ñoom sopp leen dafa nekk la nga xamante ne moom mooy farata. bu ma ne mooy farata maanaam lu war la ci bëgg leen ci ni ñu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que c'est deretam la. tayit ñoom li nga xamante ne moom mooy seen mbir di ko wax du puukarewu de, yàlla daf leen ko defal. kon ki nga xam mooy Uquba ibnu Naafi al-Fihri dalee ko ci moom ba ci Cheikh Abi Muhammad, la nga xamante ne moom mooy mbaax ak la nga xamante ne moom lañ def ci juhd ci diine, ci góorgóorlu ci diine, loolu du loo xamante ne gan la ci ñoom. moo tax mu naan bal ma tajaawaza azzu shaxsin ahluhu la min gayrina illa ida lam yarxali. gis nga doomu aadama dafa bëri ci li muy amee daraja, ñaar dina ko may, mooy mu am xam-xam wala mu am alal. bu ko defee loolu des na ko mottalikoo. waaye ki nga xamante ne mbaax da koo fekk ci këram, jéggaanewu ko fenn, lu mooy dafa dalee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy li ma wax sànq ba mu ñaanalee Uqba ibnu Naafi al-Fihri muy wàcc di rogalaat ba egsi ci ka nga xamante ne mooy Cheikh Abi Muhammad mi ñuy waxtaanee tey. Cheikh Abi Muhammad nag waxtaanee ci mbiram maanaam yaatu na lool. ca ginnaaw ba mu ganee àddina ca fa nga xamante ne mooy Ndànk Kajoor, di doom bu mujj ci Cheikh Abi Naama, ca keroog ba mu naan ñaari soxna yi bu ñu muccee, diw mi bu muccee bu amee doom nañ ma ko tuddee, ka ca topp nañ ko tuddee sama mag, ka ñu tuddee magam moom mooy Cheikh Abi Muhammad. yàlla dogal mu gane àddina ci ginnaaw woy juram. ba mu ganee àddina ca Ndànk Kajoor ginnaaw woy juram weer ci li gën a siiw, yàlla dogal woy juram waxoon ay mbir yu bari ci moom. waaye daal ci tënk ndénkaane doxoon na ay ndénkaane magam bi nga xamante ne mooy Cheikh al Bekkaay mi nga xam moom moo doon taaw di taawu Cheikh bu Naam, ne diw bu demee ba tollu waxtu sàngam na ngeen ko defal nangam ak nangam, ba ci la nga xamante ne mooy ndénkaane mag yépp mu dénk ko na mu ko war a jëleeg yooyu yëpp mu joxe tegtal ba. yàlla dogal ci tënk ba mu demee ba màgg, gane àdduna ba màgg, ba mu jotee ci war a dem jàngi, yàlla dogal magam bu góor bi nga xamante ne moom la fa fekk muy Cheikh Ahmadul Bekkaay di taaw, ndénkaane bi wëy juram joxe woon mu daal di wëyal loolu, daal di ko yabal mu dem jàngi. waaye ci gàttal yàggul ca fa mu doon jàngee. bu ma ne yàggul, nit ku nekk ak la la yàlla may. am na ñoo xamante ne yàlla suñu borom bi daf leen a yombalal, mën nañoo jàng ci juróom benn weer, am ñoo xamante ne ci at ñaari at. comme ni mu nekkee kéemtaan ci bu njëkk, bu ñu gisoon xale bu toll 9 ans wala 8 ans mokkal alquran ci at wala ñaari at, mu yéemoon nit ñi loolu. waaye yàlla ay mayam da ko yore di ko maye te doyow ko dara. mu yombalal Cheikh Abi Muhammad mu dem ci diir bu gàtt, waaye daal sëriñ ba nga xamante ne moom moo ko yore woon du ci ñàkk maanaam yar wala teggin moo ko fa tax a jóge, déedéet. waaye daal gis na ne kii nii la nga xamante ne moom lañ koy defal yàlla dogal na mu amee ko ca fa mu jóge. waaye daal dafa nekk loo xamante ne yoon la rek mu jaar fa mu war a jaar, ci ne jaar na ci sëriñ sàngam jàng. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Jibril di dikkal di ko wax naan iqra, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu jàngul
tayit ba keroog nu muy wuyujee boromam yonent bi xamul luy bind nabiyul ummi yi la. kon maye boobu noonu yàlla suñu borom bi daf koy may doomu aadama bu ko neex ci ay nitam waaye nag maye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam bokkut ak mayu ñi ci des waaye ci leeram wala ci yenn ci ay mayam yàlla suñu borom bi da koy continuer di ko may ay nitam yu baax. moo tax ñu naan la al ulama warasatul anbiya. cheikh bu Muhammad yàlla yombalal ko loolu maanaam defal ko ilham yàlla dogal ci diir bu gàtt mu jógee fa mu doon jàngee sëriñ bi ci boppam ne kii nii lañ koy jàngal maanaam ba mu fiy ñëw boobu maanaam wattu na la nga xamante ne moom lañ ko war a jàngal mu daal di ko yuwi delloo koy magam. ba yàlla dogalee mu ñëw nekk ndànk Kajoor mu nekkoon koo xamante ne nag dafa teel a miin li ñu naan istiyaaxa te mu donnee ko ci maamam mooy di maanaam toog ba mu yàgg jëkki-jëkki rek nekkal seen bopp ci àll bi di wéetal borom bi tabaraka wa taala ci jaamu yàlla waaye léeg-léeg ñu nekk ay bërëb di woo nit ñi ci diine islaam waaye tamit di leen gindi ci siraatal mustaqim. cheikh bu Muhammad teel a tàggatu ci loolu te loolu mi ngi ko doonee mën naa ne ci maamam Ibrahim moom moo njëkk a commencé wala bokk na ci ñi njëkk a commencé comme ci alquran ni mu ko indee dem di wéetal borom bi ca ba mu naan maanaam dafa bëggoon a xam borom bi maanaam nan lay reye ak nan lay dundalee. kon loolu daf ko doonee ci ay maamam di def istiyaaxa di déplacé wu di dem bërëb di wéetal boromam waaye ci biir loolu mu commencé woon doon yéem ay magam ci gone gu ndaw commencé ci jëmm maanaam wala ci li nga xamante ne moom mooy zaahir ndaw la waaye ci baatin mag la parce que daawul def jëfu xale daawu ko jëf daawul foofu xale waaye mu nekk ci seen biir doon def loolu ba mu yàgg fi mu doon dem bu yenn waxtu yi jotoon da doon dellu si mu dem ba mu yàgg du dellu si yàgg fa loolu def ay fan ba magam yi di ko wër indi ko ci biir loolu maanaam ci tënk ci la demee ba toll yenn at yi ci la gàddaayee benn yoon jóge fa nga xamante ne mooy ndànk Kajoor daa di commencé di dox ci tënk jaar na dëkk yu bari fu mel ni Dakar Doj fu mel ni Baañ fu mel ni Ngor fu mel ni kër Yero Sadio ak fa nga xamante ne moom la mujjee muy ca Gàmbi def fa waxtu bu yàgg temps bu yàgg nekk fa doonoon wéetal boromam ba am ñu ko doon fekk ci bërëb ba ñii ne ay sàmm daan nañ ko fa fekk waaye ñëw daa di jébbali ci moom am ñoo xamante ne nekkuñu woon ci diine tamit mu dugal leen ci diine ñaka fay topp ko ñenn ñi maanaam doon borom xam-xam yoo xamante ne maanaam matalaguñu woon waaye mu mottali leen. Cheikh bu Muhammad nekkoon nit koo xamante ne yàlla daf ko teel a sottal waaye nag ba mu jógee foofu ca la ñëwee daa di ñëw sanc fi nga xamante ne moom mooy Njaasaan ji tey. Njaasaan ba mu koy sanc ci li ñu xam ci as néew ci mbir mooma mooy daf ko jënd ñëwul rek fàq daal di ne maanaam lii maa ko moom daal di dëkk teyit Njaasaan yàlla dafa dogal boo dee seet ci kayit yi maanaam dafa am titre foncier Cheikh bu Muhammad moom moo liggéey loolu waaye loolu ba mu koy liggéey dara taxul lu mooy jaamu yàlla teyit yàlla mayoon na ko kartanu maanaam li ko wër ci dëkk yëpp mu ëmb leen ñi nga xamante ne maanaam gis nañu mbir moomu maanaam xam nañ ne loolu mënoon na ko parce que boo lu ko dalee fii ba raay ba moom moo ko moom waaye nag ci biir loolu maanaam li tax ñuy wax loolu lépp la ko taxoon a def loolu du lenn du àddina du puukere waaye jaamu yàlla bokk kook jaamu yàlla yi tamit dëkk loolu moom moo taxoon mu koy def waaye bu doon moom rek kon loolu jaralu ko waaye Cheikh bu Muhammad mu ñëw daal di sanc Njaasaan ba mu sancee Njaasaan waaye mi ngi mujjee fa nga xamante ne moom mooy kër Yero Sadio foofu la mujjee jóge fa soog a ñëw ci la ñëwee ba yegg si
daa di xentu boobu mi ngi doon xentu fa nga xamante ne foofu la yàlla di dogalee mu dëkk fay bëri na fu mu jaar doon gëstu fan lay kii waaye ba mu yegsee ba Njaasaan ci lay waxee baladun tayyibun wa rabbun gafuur dégg nga ci la waxee baat boobu daa di ñëw sanc Njaasaan ba pare tamit yàlla dogal mu daa di ko defal kayit. waaye ci biir loolu Cheikh bu Mouhamed daa di toog Njaasaan lu toll ak fanweer at ak lu topp Cheikh bu Mouhamed génnul Njaasaan la mu doon dox yépp dox na ko waaye nag ba mu toogee Njaasaan dafa mel ni ma nga Mali, dafa mel ni ma nga Gambie, dafa mel ni ma nga Burkina Faso, dafa mel ni mi ngi Gabon, dafa mel ni mi ngi Côte d'Ivoire, dafa mel ni mi ngi ci réewu Afrique yépp daanaka. li waral ma waxee noonu mooy ci dëkk yi ma lim ni benn bu nekk rek nit jóge na fa di xentu ay mbirum Cheikh bu Mouhamed ba ñëw ba yegsi ci moom, waaye la tax ba ngay xentu ay mbiram di ko wër mooy di def laa feeñu, yàlla daf ko mayoon loolu nag bu mu bett kenn. Cheikh Sidi Mouhamed mi ngi koy nettali ci dafa bokkoon ci kéemtaan yi nga xamante ne moom la gisoon ci way juram muy Cheikh Sidi Mokhtaril Kunti yi, maanaam tey lii ñuy tuddee portable te ñu yore ko nii tey nit moo ko defar, waaye nag ci jamono yooyu yàlla mayoon na ay doomu aadama yoo xamante ne ci mbaax ku mel ni Cheikh Sidi Mokhtaril Kunti yi dafa doon jël la nga xamante ne moom mooy loxom bu ko jëloon daa di ko def nii day mel ni dafa jàkkaarloog écran. ci jamono jooju Cheikh Sidi Mouhamed xoolal ci jamono ja mu koy bind, dégg nga bokkoon na ci kéemtaanam yi nga xamante ne moom la ko yàlla mayoon mooy di bu doon dem bërëb danaan kan moo yore nangam ak nangam ngir yóbbante, bu ko defee maanaam bu génne rek day daal di kii. waaye nag kéemtaan yooyu nag ca lañ ko doon defee daawuñu ko defee ci puukare, dañ ko doon def ca la nga xamante ne moom mooy maanaam diine. la tax ma wax loolu tënk ko rek du leneen pour ñu xam Cheikh bu Mouhamed la ñuy wax ci moom bu mu bett nit ñi. kon bindoon nañ ko ne maanaam am nañu jàlloon ñoo xamante ne daan nañ def li ku mel ni Cheikh Sidi Mokhtaril Kunti yi. da ngay seet ba nga xamante ne maanaam Cheikh Ahmadul Bekkaay ba mu koy wan ne ko maanaam matal nga lépp ci wàll la nga xamante ne moom mooy bayaan wala ci wàll xam-xam, waaye nag la desee ci wàll xam-xamu zaahir, waaye la dese mooy ci wàll xam-xamu baatin. buñ la xam-xamu baatin nag tey jii ñiy dégg balaa ñu naan mooy li nga xamante ne mooy pour yàq wala leneen ak leneen, waaye ca dafa am buñ la xaqiiqa rek dafa am leneen loo xamante ne bokkut ak la nga xamante ne moom moo lalu ci kaw te nit ñëpp war koo bokk. waaye lii jegle la boo xamante ne yàlla buur bi tabaaraka wa taala da koy jegleel jaamam ku ko neex. waaye Cheikh Sidi Mokhtar ca la jógee nag daal di dem ci àndoon ak njëgg ba nga xamante ne ñoo doon dem walaata, ca la àndoon ak ñoom ci tënk dem ba walaata def fa ñaata temps. boo xoolee walaata ñaari fi nga xamante ne moom mooy bàmmeelu Cheikh Ahmadul Bekkaay fa taqaloog moom foofu la Cheikh Sidi Mokhtar nekkoon doon wéetal borom ba am li muy am soog a nag daa di jóge foofu daa di wàññeeku dem fa nga xamante ne mooy Bulanwaar, tey ñu koy tuddee bërëb bi nga xamante ne moom mooy Biladu Azawad, mooy Tombouctou la ko wër. Cheikh Sidi Mokhtar nekk foofu noonu. li tax ñu dalee ci Cheikh Sidi Mokhtar noonu am luñ ci tënk tuuti, loolu dafay mel ni dafay delluwaat ci Cheikh Abi Mouhamed la mu doon def toll fii ay bambara di ko gis mu leen di feeñu ne leen dama bëgg ngeen wuyu si ma ci bërëb sàngam muy ca Njaasaan, Sénégal Njaasaan. man ci li ma am rek pour preuve ci loolu dafa bokk ci maanaam kama yar man, wala bokk na ci ñi ma yar wala ci ki ma mujjee yar ca ba may jàng ñu naan ko Cheikh bu Dugune way juram mi ngi tuddoon Ahmed taalibe Cheikh Abi Mouhamed la woon. moom bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon yanu ñam yi di ko yóbbu ci tool yi ñu koy jëfandikoo. bokkoon na ci ñi nga xamante ne tamit siyaan yi ba ñu koy ba Cheikh bu Mouhamed di xar maanaam di feeñal ndox mi moom bokkoon na ci sabab ja muy Cheikh Ahmed mii may tuddee te doomam man bokk na ci ñi ma yar. Cheikh Ahmed mii dafa mës a wax ne Cheikh bu Mouhamed dafa mës a toog ak moom fekk dafa am lu ko sabab, mooy ba ñi leen di wax naan da ngeen a topp naar bi te du ngeen am dara ci li ngeen bëgg ci moom, da leen di utiliser rek bàyyi leen.
soxna moo ma doon wax lii de soxna Cheikh Ahmed moo ma doon wax lii parce que yàlla dogal na mu dund ba jege téeméeri at mu ne ci la ñu ñëwee wax ko Cheikh bu Mouhamed tee loo xam ne ko di nga am xam-xam tayit ñu maanaam sa kër boroom xam-xam du fa jeex mukk man loolu mën naa ko seede parce que jaar naa fa gis naay doomam gis naay sëtam yàlla dogal ba loolu amee ci la demee ci fi ñuy tuddee siyaan yi tey ci la xaree kii bi li nga xamante ne moom mooy xeer ba teg ci loxoom ba ndox may ball ndox may di walangaan ba ñëpp di ko njëriñoo ña nga xamante ne ñoo ko doon xeex sax di ci njëriñoo kon Cheikh bu Mouhamed mbiram ca Mali dafa bokk ci loo xamante ne léeg-léeg ay nitam am na dëkk buñ naan Suba ci Mali dëkk bu siiw la ñu naan ko Suba boo ko firee ci wolof dafay mel ni ñu ne la maanaam dëmm dafa mel ni ñu ne la dëmm ci baat bi waaye dëkk boobu dafa am ñoo xamante ne dañoo ñëwoon jaar fii ci moom fekk ñi ngi doon jaar pour dem bokkoon ci armée français ba ñu jaaree ci Cheikh bu Mouhamed mu ñaanal leen fekk seen dëkk tamit maanaam foofu ceddo ji moo fa des noonu la ñu wàññeekoo maanaam noonu la ñu demee ba yegg dara dalu leen ñu wàññeekuwaat ñëwaat ci Cheikh bu Mouhamed yebal leen ñu dem ci dëkk Suba fekk lu toll ak ñetti nit lañu wala ñeenti nit weesuwu ko yàlla dogal dëkk ba yépp maanaam ñoom ay ceddo lañu waaye ba ñu ñëwee ñu am ñu tuubal lu néew dëkk ba nar a jàmmarloog ñoom bi histoire may wax tamit maanaam ñamu dal seen doom moom laa doon waxtaanal daanaka moom it mat na juróom-ñetti fukki at ak lu topp ca ba may waxtaan ak moom ci lii parce que looy wax rek na nga am preuve boo ci am ci ba mu amee tamit ak léegi war naa mat juróom-benn at yàlla dogal ñooñee ba ñu ñëwee commencé di dugal leer bi ci dëkk ba maanaam di tuubal nit ñi dëkk ba xaaju dëkk bi daal di jóg ne maanaam faw ñu jàmmarloog ñi faat leen ñu jaaxle loolu ñu ne ñun de am na lu ñu suñu sëriñ waxoon Cheikh Mouhamed dane bu ngeen demee ci dëkk ba yàlla dina dogal ne dina am mbir mu fa xew dinañ leen xeex waaye bu loolu saa su ngeen jaaxlee rek na ngeen def ab kan na ngeen gas ab pax dëpp ci seen gémmiñ bu ngeen waxee dinaa toll fii dégg ko loolu bu amee nag da ngeen di taaxir lu tuuti di ngeen gis jëmm joo xamante ne day ñëw dox seen diggante waaye fii ak gisu leen loolu bu leen xeex yàlla dogal bañ demee ba jaaxle ñu war a jàmmarloo ñu ne suñu sëriñ de dafa ñu waxoon nañ def nàngam ci la am ku ñëwee daal di dëpp gémmiñam gasub kan daal di dëpp gémmiñam wax ñu def as ndiir gis koo xamante ne mi ngi war ab fas sol lu weex war fas bu weex ñëw dox seen diggante ba loolu amee ca la ñu xeex ba mën ñi nga xamante ne ñoo leen ëpp fuuf loolu dafa bokk ci ay mbiram waaye Cheikh bu Mouhamed dafa bokk ci mbiram dafa doon xëcc nit mu jóge foo xamante ne ba muy ñëw amul diine islaam bu ñëwee mu tuubal ko bu ko tuubalee ba pare defar ko ba pare yebal ko kooku dem di defaraate dafa bokk ci ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Lamine sët la woon ci Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti moom sëtu Xamal Amin la Xamul Amin bi nga xamante ne mooy doomu Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti sët la ci kooku bokkoon ci xare bi nga xamante ne moom la Cheikh Ahmed al Bekkaay doon def Mouhamed Lamine mi woy juram bokkoon na ci ñu naan ko Zeynul Abidin boobu ngay dégg ñu bari dañuy juum foofu du doomu Cheikh Ahmed al Bekkaay Saradine déedéet sët la ci Xamal Amin mooy Xamul Amin mu nga xamante ne moom mooy doom ci Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti ba xare ba jeexee ci lay ñëwee ba yegg si ci côté Ségou ba bu ñëwee ba yegg si Ségou ci la ñëwee daal di dëkk foofu nekk fa daal di takk benn soxna suñ doon wax naan doomu ba lu jugu Samake ba mu dencee kooku daal ci am benn bant Zeynul Abidin moom di doomu Ahmed al Bekkaay waaye du Ahmed al Bekkaay Saradine
waaye dafa bokkoon ca xare ba moom la ñuy faral di tudd Zeynal Abidin mu nekkoon jàmbaar moom moo jur Mouhamed Lamine ñëwoon ci cheikh bu Mouhamed waaye la ka sabab way juram dafa dénkaane woon bind fekk Mouhamed Lamine mi ndaw la màggagul waaye yàlla dogal way juram laata moo génn àddina mu daal di def ab bind adressé ko cheikh bu Mouhamed pour doomam bu màggee mu dem cheikh bu Mouhamed moom moo koy yiwi mu ñëw ba mu ñëwee ci cheikh bu Mouhamed moom moo ko mottali muy Mouhamed al Amin mi may wax ni tey jii boo demee ci Mali am na quelque ñu siw ñoo xamante ne boo leen tuddee ñu bëri xam nañ leen maam xaasatan muy cheikh Aways Kunta ak cheikh Sidi Yahya Komine ak cheikh Sidi Yahya Makarla mi nga xam mooy way juru Waysu ak Baba Hamada ñu bëri xam nañ leen ay sëtam lañu waaye ñoom ay sëtu Hamalamin lañu bu cheikh Sidi Mokhtar al Kunti yi waaye du ñu direct ci cheikh bu Mouhamed ñu bëri dañuy cheikh Sidi Mouhamed al Khalifa ñu bëri dañuy juum foofu mais sëtu Hamalamin lañu magu cheikh Sidi Mouhamed yàlla dogal ba Mouhamed Lamine ñëwee fii ci cheikh bu Mouhamed defal ko li mu koy defal ci la ko yiwee ba mu ko yiwee boole ko ay taalibe ñu ànd ak moom daal di wàññeeku ba ñëwee ba egg fa ñuy wax kaay foofu fekk tubaab yi ña nga fa tey it tubaab yi jamono jooju liñ doon bañ a gis moom mooy borom mbooloo sëriñ bu am mbooloo moom duñu mën a digérer loolu yàlla dogal Mouhamed Lamine ba mu yegsee foofu ñu dégg xibaaram daal di ko jaxase ba loolu amee ñu daal di ko téye denc ko waaye ña mu bokkaloon nekk ca kaso ba saa su ne am ku ñëw sàkku ci moom ngir mu ñaanal ko mu génn bu ko ñaanalee mu génn ñuy def noonu ba am lim bu ndaw bu ci des ñu ne ko waa yow saa su ne yaa ngi ñaanal nit ñi ñu génn lan moo tax doo ñaanal sa bopp génn mu ne leen dafa am lu ma fiy xaar man sama génn àpp la boo xamante ne moom laay xaar bu jotee dinaa génn kon nag mbir mu nekk rek dafa am sabab boo xamante ne moom mooy ñëw bu ko defee mbir moomu ca lañ koy maanaam gunge yàlla dogal bañ ko waxee wax jooju yàggul dara ci la ñuy gisee ndox mi commencé di jàpp dëkk bi parce que boo demee ci kaay dañ naan kayndi ak kayndi moom mooy kaay bu ndaw ak kaay ba mooy kaay bu mag bu ko defee maanaam ndox mi commencé di dugg ci dëkk bi di jël kër yi ñëw ba yegg si ci kaso bi ci boppam kaso bi daal di xar ba loolu amee ñu daal di ne maanaam kii ñu jàpp dugal ko ci biir fii ak bawuñu ko maanaam bootul musiba rek a ñuy dal ci lañ ko yiwee nag Mouhamed Lamine moomu ci la génnee jóge foofu daal di dem wàññeeku dem ca Mali ba mu demee toogee ca Pogo foofu la toogee woon cheikh bu Mouhamed taalibeem yi fa nekkoon ca Mali bëri woon loolu yàlla dogal mu ñenn ñi mu ne leen jaratul ñuy egsi ci moom njabootam ma nga fa kuy lépp lu ñuy ut si ci moom mën nañ ko xentu ci Mouhamed Lamine moomu sëtam la ñu àndaloon dem walaata muy cheikh Sidi Yahya ibnu Zeyn al Abidin ibnu Mouhamed al Amin ibnu Zeyn al Abidin ibnu Cheikh Ahmed al Bekkaay ba ci Hamad Lamine kon yàlla dogal cheikh bu Mouhamed liggéey yu am solo yi def na ko am na góor guñ doon wax maanaam Missirou Koro Karamoko mu nekkoon ca Sigaasu yàlla dogal bis dafa nekk di def xalwa ba mu nekkee di def xalwa cheikh bu Mouhamed daal di ko feeñu ba mu ko feeñoo mu wan ko ne ko maanaam sab mottali foo nga jóg maanaam ñëw Sénégal wala ñëw Njaasaan sab mottali fa la nekk góor gi noonu la tëbee miir bi daa di ay mbokkam yëguñu ko ci la jàppee yoon daa di ñëw kon lu mel noonu mën nañ ci waxtaanee lu bëree bëri waaye mbirum cheikh bu Mouhamed ci li gën a rëy ci loolu dafa bokk ci maanaam jàngale bi tamit maanaam
képp koo xamante ne amoo woon xam-xam bu ma ne amoo xam-xam maanaam mokkaloo alquraanul karim tey jàngoo fiq doo dem ci tool ya bu ko defee maanaam moom da ngay njëkk a jàng boo jàngee ba pare mu wan la yoonu islaam mooy lan nga xam ni ngay julleek ni ngay woor ak ni ngay ajee Makka ak lépp lu aju ci farata mu wan la yoon boobu ba pare bu ko defee boo wottee alquraanul karim soo ko dem ci tool ya loolu bokkoon na ci mbir mu gën a màgg ci ay liggéeyam tayit daan na def maanaam saa su ne daan na rayal nag ndongo yi noonu la ko doon defalee ñi doon dem tool waaye tamit ay taalibeem ñu nekkoon doomu xolam la leen jàppee woon doom ñu mu fonkoon la woon waaye nag Cheikh Mohamed bu ñu naree ne dañuy waxtaane ay mbiram maanaam dafay gudd lool waaye liñ ci yàlla yombalal pour ñu mën ko waxtaanee dañ koy taxawandeel fii incha allah ba beneen yoon incha allah.